waaw mais fils mais padre bi moom fan la dugg. ah mais mbooy ñun suñu toogaay bi dafa yàgg sax ah bàyyi ma laaj ko madre bi. waaye te kat waaye laaj ko madre bi ba xam. mère. naam. waaw mère paa bi dafa xaw a yàgg de. léegi mu ñëw xaar leen ko rek. ah mais ñun fi may dafa am waa dañu war a dox. ñu ngi war a dem ba cercle. war jaar ba ay cercle affaire yooyu. waaye mooy mère Sodo Gueye maa ngi ko war a seet. mère boobu day joxe moo boobu. suñu soutien il faut nañ joxe ko sax du benn kese. salaamaaleykum. waaleykum salaam. padre alors. waaw ni ngeen def. yaa ngi cool ah. Kare. nice. ni ngeen def. waaye sant wér. waaw yéen. gis naa ne fi waxtu woo xam ne mosuma leen fay gis waxtu yi. yittee rek yittee rek. yittee rek xaw nañ fi yàgg sax quoi. an sa yaay yow. madre maa ngi ko bàyyi gàlle. Kare an sa yaay. maar maa ngi ko bàyyi gaale. ba mu ngi si jàmm rek. waaw mais padre ñun ñoo la dox si woon ah. oui. mais c'est-à-dire xam nga dafa am benn podium bu ñu war a bàcc quoi fii si koñ. Pojo lan. benn podium rap xam nga bu ñu war a bàcc fii si koñ bi. après Kader sax moo ne woon yow comme que jantal paa nga yow war na la mën a jox soutien nga participer si affaire bi en tout cas. oui moom naa si paa la quoi moom. comme sama waaju course nu mu ko waxee rek xam nga man maa ko nandal sax ne ko yow il faut ñu gis père Ablaye xam nañ ni père bu nice la quoi. père bu jantal père bu cool. xam nga léegi bu dee ay problème mu matériel moom pour boo ñu bëgg a dimbale rek nice matériel moom am nañ ko. mates quoi waaw mates mais fi ma nii bàyyi weccet moo ñu manqué. xam nga léegi ñu ne woon nañ la ñëw xam nga bardi la soutien bi xam nga pour nga am loo ñu mën a xéewale. foox rek waaw loo ñu foox rek pour ñu doxandoog moom pour projet bi mën a mat. dugaloo loolu sa poos dugal ko sa poos. waaw jëlal foof. yéen man dama du seen morom ba ngeen di fooy yéen yàgg naa leen si war kenn ku ci nekk may ñëw sa kër bàyyi di la xool yoruwu leen yooyu nag na yem ci seen kër mais du fii nga naa ma jantal paa booy wër jantal paa jaru ngay génn seen kër sa bàyyi ma gën a jantal dégg nga yow ku xamadi nga yow Kader yow yaa gën a bëccatu ko ñëpp yow nga naa ma nice paa sa bàyyi ma gën a nice bu fekkee da ngay wër paa bu nice ak yemal ci seen kër seen yi ngeen def nag da am fu mu yem man du ma seen morom bu ngeen di fooy yëgu leen lu seen bàyyi nekke bu ngeen yëgul lu seen bàyyi nekke seen nii ngeen def du ngeen ko def debout jug leen debout ngeen jug wala da ngeen a jàngul école ñu bàyyi la ñu taxaw. sortez définitivement dans la maison génn leen kër mais loolu nga gis yow. définitivement dans la maison là y a pas de discussion sortez mais dara ñaawul ah. da ngay bonde man doom ba may bonde boobu juddoo man damaa bonde fu ne man damaa bonde ba bàyyi bonde ba may bonde boobu bonde xewut seen yii nge loo leen ma jaay bon naa ko jënd te da ngeen di yàqu-yàqulu naa ko digaale yéen ba mu sax